du parti Pastef daal na koy annoncé laataa ñu dugg tey ji ndey ci fond bi déjà nan nga gisee li nga xam ne moo nekk sa sortie ginnaaw bi mu gëjee génn lool ñu gëj ko dégg également ci li nga xam ne moo nekk yéni mel laataa ñuy dem ci li nga xam ne moo nekk fond bi umul waay ni ma gisee Ousmane Sonko keroog bien vrai que ni bala maa commencé dama koy ñaanalaat suñu borom mu fëgg boppam bu baax a baax a baax mun koo delloowaat ci njabootam gi nga xamante ni yaakaaruñ kenn moom da lañ yaakaar réew mi développement am réew mi changement am réew mi leneen ak leneenam yaakaaruñ ko ci kenn ku dul ci loxoom njëkkoon na def génn te nag njëkk naa def génn te xamal nit ñi lu baree bari maanaam maa leen convaincre woon maa nduggi woon man Ousmane Sonko maa nduggi woon man Ousmane Sonko maa toog bu ñu ne ma doo ko fi yàqee mais bañu nee ma doo ko fi yàqee taxumaa découragé benn yoon dama ni comme kay man nduggi naa togg naa ñu ne ma doo ko fi yàqee damay woo le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu yàq waaye dama ni ko bu yàqee na séddale ñépp lekk wax ko mu yàq séddale neexalee ko ñi bàyyi pàcc ba ca des ma gis benn Ousmane Sonko boo xamante ni maanaam sonn na parce que wax na ko sax sonn na dafa sonn ma gis benn Ousmane Sonko boo xamante ne amul lu ko neex Ousmane Sonko amul lu ko neex nañ ko wax te dee amul lu ko neex muy première génnte bi muy deuxième génnte bi te première génnte bi ba mu amee nee naa la tôt ou tard kii di Ousmane Sonko dina def deuxième génnte te mu ngi nii def na deuxième génnte ba war a mun a leeral lu baree ma gis benn Ousmane Sonko bu faible parce que dafa sonn wax na ko amul repos amul congé amul dara day xëyal Sénégal di gontal Sénégal nga gis benn Ousmane Sonko boo xamante ni umul bu sañoon Pape Abdoulaye Touré de lii muy xeex dina ko am d'ailleurs Pape Abdoulaye Touré ba mu ne justice lan la def dafa recevoir Pape Abdoulaye Touré pour wax ko ni ko man mii de bu ma sañoon man Ousmane Sonko ñi rayoon ñëpp dinañ leen yóbbu si kaso yi ñi sàccoon ñëpp dinañ fay ba pare yóbbu leen si parce que loolu laa leen jaay mais nag président de la république bokkut ak premier ministre président de la république askan bi ñoo yeewu fali ko mais premier ministre dañ koo dénk ba démb sa wax na ko nee na liñ ma dénk moo tax ma ñaan président de la république daal ni ko may ma ñetti fan ba ñeenti fan ma mun koo noppal boole ko ak sama week-end nga dégg ci wax lu ne conseil des ministres mercredi bi lu tax Ousmane Sonko ñëwul lu tax ñëwul dafa xuroog Jomaay ñoom ñaar xuloowati nañ kaddu yu ne nga dégg ko ci Ousmane Sonko génn nga gis ko ci teeyaay ba nga gis ko ci nu mu correcté nga gis ko ci sagesse bi nekk ci moom nga gis ko ci yarute teg lépp ci axe moo génnaat discours bi yàggul mais discours bu bëri solo ngo yàggul de mais ak bëri solo gis naa nag ñu koy soofantal di nga ci dikk xam naa ci kanam gis naa ñu koy soofantal dinaa la wax lu tax ñu koy soofantal ak lan lañ naroon ak lu ñu tegoon ban plan lañ tegoon génn na ni premier ministre da koo tënk ba sax la mu waroon a doxal ci parti ba doxalatu ko ba am na ñoo xamante ne mer nañ ci parti bi am na ñoo xamante ne gedd nañ ci parti bi am na ñoo xamante ne nee na ñun suñu parti tas na parce que dañ daan dem ci siège yi di waxtaan di kenn ku ci nekk ñu lay xamalaat sa rôle loolee lépp gëj na am parce que premier ministre daf maa tënk premier ministre boobu tënk ko premier ministre boobee nga xamante ni tey ñi ngi doog a am premier ministre fii ci Sénégal maa ko wax ñi ngi doog a am premier ministre boo xamante ni day génn dem Chine lijjantil la lu toll ci 2014,300 milliards yoo xam te koy teg ci table bi lebu ko àbb ko mais kontaan nga ñu kontaan ci moom ci discours yam daan tenir a tax ñu teg ko ci table bi premier ministre boo xamante ni umul lépp loo xamante ni ay caaxaan la fas yéene wu caa dem lu arrangé wul askan bi wala lu inutile d'ailleurs bañ ko invité fële ci France moom moo taxaw daan ni moom demul foofu parce que dafa am lu ko gën a ñor mooy plan de redressement bi te bu jógee fële ci Émirats arabes day dem fële ca Angleterre ca Monza expliquer ko les Sénégalais de la diaspora maanaam kooku di sonnal askan bi guddeeg bëccëg suba ak ngoon kooku moo feebar ñu ni ko waroo feebar kooku moo wax ñu ni ko li mu wax daa ndaw kooku mooy wax lu bëri ñu ni ko teenee yi ngay dugg waroo ci dugg sa yoon nekku ci léegi lan lañu bëgg Sonko mooy génn réew mi ndugali askan bi ñu ni ko waroo génn waroo yëg ci avion présidentiel Sonko ñëw indi xaalis Sonko ni damaa feebar ñu ni ko feebaroo Sonko wax lu tuuti ñu ne amul solo Sonko wax lu bëri ñu ni li mu wax yoonam newu ci
premier ministre la na yam place premier ministre. léegi askanu Sénégal ñenn ñi lan lañ bëgg lan lañu bëgg nañ ñu ko wax. d'accord. lan lañu bëgg. oui. bu waxee ñu ni ko waroo wax bu noppee ñu ni ko daa xuloo bu feebaree ñu ni ko feebaroo. bu demee ñu ni ko waroo dem. oui. bu ñëwee ñu manqué ko respect. est-ce que kon duñ ko bàyyi rek mu def. lii moo fi ne. oui. li mu wax nag mu ndaw mu bari. ak niñ ko war a déggee. oui. parce que man discours Ousmane Sonko dama ko toog déglu seetaan ko ak ñun ñëpp kër ga ci télé bi. ba pare dama jëlaat sama téléphone dégluwaat boo seetee benn partie mi ngi naan lan. oui. fas yéene nañoo waxtaanee ñetti pàcc. benn partie ba da caa daal di bokk. oui. ñu waxtaanee état ak composant nan la état làmboo. état ak li état làmboo. oui. mu ni fas yéene nañ ko faa waxtaanee. d'accord. mu ni dinañ waxtaan ci politique parce que moom ñëpp xam nañu ni politique moom lu mu mën la. d'ailleurs moo tax mu jàkkaarloog Macky Sall daaneel ko ba yegsi fii mu yegsi. oui. mën politique am moo tax. beneen bi mu ni dinañ waxtaan ci parti am. dafa am benn wax bu Ousmane Sonko wax mu ni. di ci la ñuy leeral lépp. man dama jàpp ne fu leeral am na lu lëndëm. oui. man dama jàpp ne fu leeral am c'est parce que am na lu lëndëm fu dama leen di wax am. am na lu ñu waxut. te kenn xamu ko ci ay caaxaan. oui. kenn xamu ko ci ay manipuler. ñëpp dañ doon wax sax naan lu mu ñàkk rek wax ko ñàkkal maanaam dëggu moo ko ñàkkal mais lu mu am aussi. dëggute moo ko may. d'accord. man loolu daf ma frappé le fait que mu ni. oui. dinañ leeral lu bari. lan la ñuy leeral lan moo nëbbu woon. lan moo am ci biir. oui. parce que dama gis ni ñenn ñi ñu ngi naan Ousmane Sonko dafa lànk ni du signé yenn yi ma ni leen bu fekkee ni lu arrangé wul askan bi la. dàq ko moom moo ko gënal signé ko. ndax impôt ba mu fa nekkee woon. lu ci bëri ci liñ ko daan indi danaan dama lànk signé wu ma ko. oui. parce que ba may jàng fayaloo leen ma mais askan bii nga xamante ni yéen a leen yor. yéen askan bi ñoo demoon voté pour jox leen. askan boobu waroo leen a def njuuj njaaj ci seen kaw. wala boog man Ousmane Sonko duma ci bokk. tourné waat ni leen képp ku yor samay archive oui. képp koo xamante ni mës nga maa corrompre man Ousmane Sonko ma nangu. génneel preuve yi teg ci kaw table bi kooku ku ko gën a jub dafa am. bu fekkee nag dañ koo indil ngir mu signé comme ni ko ñenn ñi waxee. mu lànk c'est parce que kon la mu lànk intérêt yi askan bi la. d'accord. ku dul woon signé ci impôt. oui. ba ñenn ñi naan Macky Sall kii di Ousmane Sonko bis boo ko jëlewul ci impôt li nga bëgg a def doo ko def. ba tax ñu dàq ko foofu. oui. man je me suis dit que ni bu fekkee ni dafa am loo nañ ko lañ naan ko contre signer. te arrangé wul askan bi ñu dàq ko moo ko gënal mu di ko signer. te dama jàpp ni fu demal dinaa leen leeral amee. c'est parce que am na luñ ñu waxul ñun te Ousmane Sonko lenn dafa am. diggante moom ak askanam muy ndëbboo amul ci seen diggante. li ma naan la amuñu nëbboo. Ousmane Sonko amul nëbboo ak askanam. te li mu am yëpp communication moo ko may. ku jàpp ni nag yow la du yow moom la. te buñ leen bàyyi woon yéen ñi yaakaar ni yéen fëgg seen dënd ni yéen la buñ leen bàyyi woon ak Macky Sall fii ngeen toog doo leen fa toog yéen ñëpp. kon discours boobu dafa am sens ba romb am sens kooku waxut ak yéen kooku ay njabootam la ñëw pour waxal. d'accord. ay njaboot ni leen gëj ngeen maa gis namm ngeen ma feebaroon naa kàddu yi bëri na président de la république ñëw na seet si ma ak respecté président am ak ko mën a valoriser. fu mu toog da koy yëkkati ba si kaw wàccee boppam ba si suuf. xam ne askan bi ñoo fal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mais président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko fal moom ba heure bii wax danaa liñ ma dénk. xam nga liñ ma dénk bokkul ak li ma moom. bokkul ak li ma askan bi jox xam na ni askan bi joxuñu ko mais moom moo joxañ ki askan bi jox. ba heure bu toogee. du ni Ousmane Sonko musta wane ni man nii laa toll ci réew mi musu ko def bu ko neexoon fëgg dëndam de takk am yëngu bu baax ndax am na fi ay xar. comme niñ koy waxee am na fi ay muus am na fi ay bëy loolu ngeen wax am na fi ay xar am na fi ay muus am na fi ay bëy comme kay ne ngeen Ousmane Sonko woote na xar ya. xar ya fas yéene nañoo jug wuy ji ko le 8 incha allahu rabbi. ba d'ailleurs xar yi sax def nañu suñu benn kii bu nice yor suñu drapeau fas yéene xar yi ran xar yi nag dañoo namoon Ousmane Sonko parce que xar yi dañoo nekkoon ca daral ba kenn waxul. daral ba wéet gëj nañoo génn daral ba gëj nañoo doxantu léegi Ousmane Sonko moom lii sax day profité. mayaale xar yi sax ñu nooyu waat tuuti mayaale xar yi ñu dundaat parce que xar yi ñoo yàqamti woon gisanteeg nit ki xar yi dañoo yàqamti woon loolu amul ñeneen ay xar lañ
xar yi ñoo yàqamti Ousmane Sonko génn ba keroog ba ma naan la ca Monza ñoom waa Monza ñun sénégalais yi ñun dañoo ñeewoon les sénégalais de la diaspora niñ leen ñeewee du neen lu dul ñoom lii ñu am ñun gëj nañ koo am Ousmane Sonko kañ la gëj a drainer foule ci élection législative yi gëjoon naa am lañ ko namoon mu dem Monza bégal leen am na ñoo xamante ni dëkk lu ñu woon sax Ousmane Sonko mais dañ doon jooy ndax li tax ñu doon jooy jëmm ju sell la jooju ñu doon gis moo taxoon ñu doon jooy léegi nag fi ñu toll yàlla may nañu ñun tamit ñu am le 8 xar yi war a raaraaye ànd ak moom loolu sant suñu borom la war a nag leeral lu bëri comme ni mu ko waxee war a waxtaan état ak li mu làmboo ak li ñu metti ci état bi man gëm naa ne Ousmane Sonko dañu ko fajal waxtaane politique waxtaane parti bii nga xamante ni ñoom it kenn gënu leen koo namm dañ koo namm bay defi poste am na ci ñoo xamante ni jaaxle nañ am na ci ñoo xamante ni frustré wu nañ léegi nag nga gis ci yenn kulunaa yoo xamante ni nee nañ Ousmane Sonko li mu wax amul benn sens amul benn solo waxu fi dara boo ci mënee ñëw ñu ñëw ci umul ci loolu kay la ñuy ñëw directement ba Poulo parce que comme niñ ko waxee